bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki jullit bu góor ak jigéen bi ñu ngi leen nuyu di leen ziar. En ces quelques minutes incha allah dama bëggoon waxtaan benn ci jaam yàlla yi bi am solo bi nga xamante si képp kuy jullit moo xam bu góor bu jigéen rek soxla nga ko qui est le repentir, maanaam tuub jëm suñu borom. Ku ne xam na nag kat comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko waxee rek kullu ibni aadama xataa, donc tous les fils d'Adam sont des pécheurs. léegi kon bu xamee ne kat ñun ñëpp ay defkatu bàkkaar lañ, kon kat ñëpp ñoo saxlawoo kat tuub jëm ci suñu borom à tout moment. Et peu importe le nombre de tes péchés, moo xam say bàkkaar lu mu bëri il faut jamais désespérer ci yërmande suñu borom, parce que yàlla suñu borom kat mi ngi bégale ci alxuraan di wax ne yonent bi waxal sama jaam yi qul yaa ibaadiya llaziina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. mi ngi wax ne yow yonent bi waxal sama jaam yi nga xamante si ñoom ko dañoo toom seen bopp wala dañoo def ay excès ci tooñ seen bopp ci mel ne ay bàkkaar wala ñaafteef. mu ne ñoom kat buñ yokkat bu ñu ñàkk kii si yërmande yàlla, parce que suñu borom kat dafay jéggale bépp bàkkaar. mu ne suñu borom kat moom moo xam moom mooy jéggale kat moom mooy ki yërëme. donc Allah dañuy invité fii pour ñu bañ a désespérer ci yërmandeem. donc quoi que tu fais comme péché, donc si tu sens que kenn mënu ko réparer boobu xamal ne kat yow kat tu te trompes. Islam lépp lañ mën a réparer alhamdulilah, tu es encore en vie, donc mën nga profiter ci occasion boobu nga ñaan yàlla suñu borom pour mu jégal sa bàkkaar yi nga xam ne def ko passé. comme ni ma ko waxee léegi te comme je le répète, donc on est tous des pécheurs. donc ci gën ci ñun nag mooy ñi nga xamante saa bu ñu defee bàkkaar dañuy wàññeeku at jëm tuubal suñu borom, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon. comme ni ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante si ne mooy suñu modèle, moom ci boppam suñu borom nee na ko jégal na la bàkkaar yi mu jég yëpp. moom daana jégalu boromam yenn version yi ñee ne 70 fois ñii ne 100 fois par jour. donc nag loolu dañuy ñaax rek ñi nga xamante si ne ñun kat amuñu garantie boobu noonu pour ñuy tuub suñu borom di ko jéggul. te bu ñu waxee tuub dëgg-dëgg mooy bi nga xamante si ne saluer et accompagné d'un regret du cœur. donc rëcc ko xam ne loolu métti la, parce que ñun des fois dañuy wax astaghfirullah rek, mais presque des fois en réalité uniquement avec la langue. donc nag loolu nag nekkul regret boo xam ne si qui sort du cœur. comme niñ ko waxee nag pour ñu tuub jëm suñu borom yombul, am na condition yu ñu war a mottali rek wala yu ñu war a def. comme que alhamdulilah borom xam-xam yi moom leeral nañ ñëpp. donc pour ñu tuub jaar yoon condition yi lay doon. donc bi ci njëkk mooy c'est un nadam, donc le regret rëcc ko bu baax a baax. comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxoon an nadamu tawba, le regret c'est un repentir. donc la première chose ñu war a def mooy ñu regret, maanaam rëcc bàkkaar boo xamante si métti loo xam ne si defoon nañ ko bu passé. deuxièmement mooy da ngay fexe ba maanaam bàkkaar boobu yooyu nga daan def nga arrêté ko immédiatement, nga arrêté ko sa sensé daal. tamit troisièmement tamit que nga am al azm, maanaam que tu sois déterminé plus le faire, nga déterminé maa am détermination kat doo delluwaat ci bàkkaar boobu nga xamante si ne defoon nga ko. te bu ñu wax nag maanaam nga bàyyi bàkkaar boobu wala nga dañ bàkkaar boobu bu ñu ko waxee nag dañ koy def te yàlla tax, parce que ki nga xamante si ne maanaam daf daan naan maanaam bière wala alcool dem ba benn moment amul lu mu ko jëndee kooku nekkul koo xam ne si loolu du tub. donc parce que kooku ki ñàkk xaalis bi ñu ñàkk xaalis moom moo tax naanul. donc affaire l'intention bi dafa war a def lillah. donc wax nañ bi ci njëkk moom mooy regret, maanaam nga rëy ci bàkkaar bi nga xam ne defoon nga ko. beneen bi mooy
nga am détermination bu am solo boo xam ne si ne kat doo bàkkaar bi doo ci delluwaat. beneen bi mooy te nga def ko ngir yàlla tax waaye beneen bi tamit mooy kazaalik doo delluwaat ci bàkkaar waaye tamit kazaalik tamit li ñu naan nga delloo tamit ñi nga xamante ne tooñ nga delloo leen seen tooñ. Jamais tu as pris un bien d'une personne donc bien boobu il faut nga delloo ko ci borom ki nga ko jëlee woon parce que yi nga xamante ne da nga ko jëlee woon ci say mbokkum nit boobu kat il faut nga rembourser ko sinon boo ko deful yow man xëyam da nga ko delloo te yow man xëyam kat ku ne xam na ni nag foofu noonu xaalis am fa donc tu devras rembourser mais d'une autre manière donc ça sera pas avec le CFA ou bien $10 donc mais ça sera des hasanat donc il faut ñu def ci attention bu baax a baax comme ni nga waxoon mbokk julli ak mbokk yi ñuy déglu bu ñu waxee tuub maanaam il faut ñu xam ne nag kat yàlla suñu borom kat buntu tuubam à chaque fois mu ngi ubbeeku à tout moment moo xam yow mi nga xam ne da nga def ay bàkkaar moo xam lu mu bëri moo xam ak lu mu yàgg moo xam 20 ans 30 ans 40 ans 50 ans saa bu wëññeekoo kat dem suñu borom moom kat yërmandeem ëpp na lool saa bu amee maanaam tugg sell lool suñu borom mën la jéggal bàkkaar boobu wala bàkkaar yoo nga defoon moo xam lu ñu bëri parce que am na benn xaalis bu mu jëlee ci Anas mu ngi rapporté par Tirmizi Allah subhanahu wa taala di fa wax ne yow doomu aadama bi saa boo xam ne si yaa ngi may ñaan di am yaakaar ci man kat pour ma jégale say bàkkaar dinaa la jégali li nga xamante ne dafa produit ci yow jóge ci yow te sans me soucier moo xam say bàkkaar lu mu bëri et dans le hadith il dit même que yow doomu aadama yow mi nga xamante si ne say bàkkaar dafa rëy dafa tolloon ba dem ba toll maanaam dem bay laal sax maanaam li nga xam moom mooy niri ci ay asamaan boo mooy jégaloo dinaa la jégal sans me soucier say bàkkaar lu mu bëri donc voilà il faut à tout prix ñu demander yàlla suñu borom pardon tamit bul wax na tamit kazaalika tamit non man daal li ma def bàkkaar daa bëri wala li ma nangal li ma mooy daa bëri non loolu bokk na ci yi nga xamante ne daf ñu dimbalee pour ñuy bañ a def bàkkaar dañuy dimbali tamit pour ñu tudd jëm ci yàlla mooy nga xam ne suñu borom il nous voit à tout moment saa mu ne rek suñu borom subhanahu wa taala mu ñu gis comme ni ko suñu borom wax ci alxuraan alam ya'lam bi anna allaha yara donc si tu sais que Allah subhanahu wa taala te voit donc di nga am gàccekat ak ruus ci def bàkkaar yooyu nga xamante si tàmm nga daan ko def parce que boo xamee ne kat le contrôle permanent suñu borom mi ngi si kaw kat boobaa da nga am gàcce tamit ci def yenn ci bàkkaar yooyu noonu loolu la ñuy wax al muraqaba le contrôle xam ne suñu borom chaque fois bëtat moom dañul ci yow lépp loo def rek lu mu ndaw lu tuuti xam na ko donc comme ni ngeen xay histoire boobu ci ndaw soo doon jaay meew ci jamonoy Omar ibn Khattab donc bi daan jaay meew léegi Omar benn guddi am parce que Omar noonu la daan bàyyi ba guddi mu dugg ci digg dëkk bi te xool état peuple bi naka la demee benn jour mu jege benn kër yaay yi ak doom ji doon waxtaan ak doom ji naan ko jëleel meew mi nga jël ndox nga sotti ko ci pour quantité bi maanaam ba gën a bëri mais doom ji ne ko mais maman loolu xam nga ne Omar da koy tere amirul mu'minin Omar da koy tere yaay ji ne ko mais ana Omar est-ce que mi ngi gis doom ji ne ko mais même bu fekkee ne Omar gis ñu mais rabbu Omar le seigneur de Omar mais moom il nous voit quoi mi ngi gis te boobu jamono boobu Omar mi ngi dégg lool ndaw si di wax ak doom ji léegi kon loolu dañ dimbale pour ñu xam ne suñu borom daal moom kat chaque fois moom mu ñuy gis lépp loo xam ne def nañ ko kat moom ci teg loolu dina jëmale pour ñuy mën a moytu li ma xam ne bàkkaar yi ñu def donc damay terminer rek incha allah ci benn ci xadis bi nga xamante si Tabaraani moo ko rapporté benn xadis bi nga xam benn waaye bu màgg dafa ñëwoon ci yonent bi muy ñëw nag mi ngi appuyé ci benn kaan maanaam benn bant parce que waa ji ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nga xoolee maanaam yéene mi ngi ci bëtam maanaam dafa gudd ba wàcc ci bëtam ko mën nañ xam ne maanaam dafa nekkoon quelqu'un d'âgé waa joo xam ne ku mag la woon bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko yonent bi lan nga xalaat ci koo xamante si ne maanaam bépp bàkkaar def na ko bàkkaar lu mu rëy
wala bàkkaar li mu mag mu ndaw ak mu tuuti yëpp def na ko te yemul foofu bàkkaar yi nga xam def nañ suñ ko séddale woon population bi wala habitants yi nga xam ne moom moo nekk ci terre bi ci àdduna bi ñun ñëpp mën na leen lakk yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam est-ce que tu es venu musulman da nga ñëw pour nekk jullit pour tuub la waaye ñu ne ko bien sûr te témoigne que ne yow sama témoigne que ne amul benn yàlla bu ñu war a jaam bu dul yàlla te maa ngi témoigne te yow yaay rasulullah léegi yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam ne ko fais des bonnes actions defal fais des bonnes fais des xasanaat del def jëf ju baax yooyu kat boo ko defee dina effacer say bàkkaar kon ñoo xam ne Alxuraan waxoon innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat donc waa ji ne ko même samay trahison yi ma defoon la samay perversion yi ma defoon waa ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko même say trahison même say perversion yi nga defoon lépp saa boo defee ay xasanaat yi suñu borom mën na laa jégal li nga xam ne defoon nga ko moo xam ne mu réeri loolu mu tellement content waaye bi muy dem sax maa ndeysaan mi ngi takbiir di wax allahu akbar mu continuer takbiir bi ba nit ñi xam ne si ñoo toogoon Yonent bi dem ba gisatuñ ko parce que ndax kontaan gi mu kontaan donc bokk na ci nga xamante moo ñu dimbalee pour ñuy moytu bàkkaar mooy da ngay def jëf yu baax waaye kat dina effacer say bàkkaar yi nga xamante daan nga ko def alhamdulilah tu es encore en vie tu peux encore attraper le coup donc beneen bi mooy nga changer sa fréquentation maanaam sa entourage nga xool ñi ngay àndal ba xam ay nit ñu baax lañ parce que kat loolu dina dimbale pour nga éviter yenn yi jëfi ñaaw yi parce que Yonent bi kat daana wax naan al mar'u ala diini xalili falyanzur ahadukum man yuxaalil nit ki kat ma ngi ca diine yi maanaam xaritam intime donc lam nekk rek moo xam ne bu baax la ma nga ca lool noonu mu ne nag képp yéen ñi sànni xarit da ngeen xool bu baax a baax ki ngeen tànni xarit kan la donc loolu mu am solo bu baax a baax parce que arab day wax naan al mar'u ala man ahabba donc pour conclure ñun ñëpp xam nañu tout le monde fait des péchés ñëpp dañuy def ay bàkkaar te ku ne xam ne personne à l'abri de faire les péchés donc du ñu xam ne nag suñu borom moom portam bi pour tout moom toujours elle est toujours ouverte ñu xam loolu baax a baax dañuy dimbali bu baax a baax ñu xam ne suñu borom kat toujours saa buñ ko jégaloo rek mën nañu jégal ak bàkkaar lu mu rëy donc yow mi xamante si ne yaa di daan def ay bàkkaar donc wañeekul nga tuub jëm sa borom wañeekul nga tuub te tamit bul xaar maanaam bul xaar bés ba bu ko retardé parce que demee xamoo ba xam dana la fekk amoo garanti ne yow dana fekk wala déet donc commencé tey jii bala ngaa tëdd sa blal julli ñaar raaka yi sell nga ñaam suñu borom mu jégal suñu borom kat ku bëri yërmande la te kenn xamul kat ba xam suba dañuy fekk wala ginnaaw suba donc loolu la indi loon tey asalullah subhanahu wa taala an yanfa'ani mimma qultu wa an yanfa'akum bima sami'tum hadha wallahu a'lam subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala rabbi shrah li sadri وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن